Laurent Ndiago le fils de Diamniadio. Laurent Ndiago ci biir daw nañ génn saako yi. Jokal le fils de Keur Massar. Jokal kon daan na Doudou Fass. Jokal Badji. 14 mai 2026 à l'arène nationale. Drapeau Mario Mbaye. Le choc de deux espoirs privilégié du 14 mai 2026 à l'arène nationale. Un événement de Méta Production. TV mbokk yi ñu leen di xaaree di leen kontaane gis nañ ni ngeen di toppee ci liggéey bi gis nañ abonnement yi gis nañ j'aime yi gis nañ partage yi mbokk yi comme ni ngeen ko waxee rek ci làmb la ñuy yëngu surtout ci actualité fépp fu mbër nekk dinañ dem loxoti ko génneel leen ko mbokk yi tey ñu ngi fii ci diwaanu Pikine dañ naan Pikine daagu daan fekk si fi benn champion bi duggee ci làmb yàggul mais boo xoolee mbooloo mi gis xale yi xam ne xale yi bëgg nañ ko xaw ma nag fuñ ko toppee loolu yëpp dina leer mbokk yi mu war a def benn sortie digganteem ak ki nga xamante ni mooy Bébé Griff champion bi mu ngi wéyee si turu Dial Diop le 14 mai kan moo woote Méta Production promoteur boobu ñu ngi koy siyaare di ko kontaane gis nañ fi mu di commencé gis nañ fi mu yegg si di ko ñaanal une bonne continuation di ko ñaanal réussite ci journée bii grand combat bi dafa war a dox si diggante ki nga xamante ni mooy Jokal ak Laurent Ndiago waaye mbokk yi nag kii di Dial Diop dafay bëre digganteem ak Bébé Griff balaa ñuy dugg ci waxtaan bi nag dañuy bàyyi mbër mu nuyoo bu nuyoowee ñu dugg ci waxtaan bi wàccaay bi wax ci carrière bi diggante mag xale yi diggante mag làmb mbokk yi bàyyi leen Dial mu siyaar bu nuyoowee ñu commencé waxtaan bi mbër maa ngi lay siyaar. waaw maa ngi lay fay di la delloo sa cër sa waay waaw maa ngi sant yàlla bu baax di juru sama ñaari waajur waaw di sant sama yaay bu baax di sant sama papa waaw di sant mbooloo mi ñëpp di sant waa koñ bi waaw ak sama mafia bi nii yëpp waaw maa ngi leen di bëggee di leen ziar bu baax a baax waaw di ziar suñu waa kër yëpp mooy loolu waaw di ziar képp ki nga xam ne mooy bëgg Dial Diop rek waaw maa ngi lay ziar di la woo si bis beeg lépp waaw mooy loolu. Dial bi nga jël nii mooy sa premier combat bëre dóor arène wala mooy deuxième combat. waaw bi ma jël nii mooy sama deuxième combat bëre dóor. sa premier combat nu mu demee moom. waaw boobu maag Bébé Sèye la woon turandoo général bi. waaw peut être 11 janvier bi passé. waaw mooy loolu. waaw mu demee woon. maa ko gëm. waaye bandi mi di yaay am nga combat de. non waaye lii day lamb yow. lan du lamb. parce que sëñ Bamba combat yow xam nga Bébé Griff yow. waaw Bébé Griff xam naa ko nii rek si ay waxu sëñ Touba yooyu noonu rek yooyu noonu du booy quoi te booy yóbbante na ma si moom nee nañ ko bu dee may ko Baye Fall bi ñun ñëpp a ko bokk waaw moom dafa bëgg a jël ak moo ko quoi te xam ne lépp ñun ñoo ko bokk quoi na si def nànk rek billaay walaay taalaay lu mu def lay tëdd. Baye Fall bi yéen a ko bokk loolu beneen wax la waxal ci Bébé Griff wax ci làmb ci wax ci booy bi mbam nga am. waaw làmb ji xam naa fu ma mën a yóbbu bu baax a baax xam naa ko bu baax a baax lu tax ma jël ko man xam naa fu ma mën a yóbbu bu baax waaw di wax làmb la rek dafa bokk si yoon bi rek waaw bu bokkoo amaana bu bokkoon si yoon bi du mu bëre ak moom waaw xëy na ni si yoon bi la bokk te dañuy bëre ak moom te incha allah fu ma jaarale ay moromam laa koy jaarale maanaam man bis yi nii maanaam ñoom la jaaxal quoi mais man sama jëm bopp ñan la jaaxal ñoom la jaaxal maanaam ñoom waa yëmbal ñoom si jëm ay wax ak ñoom nii yéen waa yëmbal laa la yéen la bis bi jaaxal mais man bis bi jaaxaluma barki Seydina Mohamed tollu ma fenn billaay wallaay taalaay day andi soow mi de waaw soow man booy du xëppoo dara soow bi billaay boo koy dee dama koy naan looy naan soow bi laay naan laa ko fi waxoon ne li mujjee gis na ko waaye yow kan moom waaye doo ma bàyyi am na ko waxoon ba tuddee moo njaay li ma lay wax xam nga ko ne day suukar soow mi naan gis nga fi mujj waaw loolu ñoon seen problème la rek waaw mais bii Dial bi la quoi waaw loolu laa bëgg ñu def ko seen bopp barki Seydina Mohamed làmb ji nag ñu ngi wax lu nekk ñu ngi koy wax quoi amaana booy bi mooy loolu mais ana dañoo xeeb làmb ji mais billaay walaay taalaay làmb ji gën a metti seen làmb moo nekk làmb ji nii loolu waaw parce que dama kaa xam rek parce que làmb ji maanaam ñoom dañ ne booy dañ koy jàpp rek jàllale ko yoon te maanaam man képp ku ma mës a xeeb si làmb dama lay rey man poson laa billaay wallaay taalaay waaw nee leen ñu def si nànk rek fii du yoon bi billaay wallaay taalaay wóor ma bàyyi leen seen action yi bu xeeb sa xel ma la gaay yéen yëngu géej yàqal nelaw yi kenn te ñaara lekk la bi rabu kon seede si ay jëmm yi de wa loolu kon seede si ay jëmm yi rab si suukaree soo nan du ko yóbbee fenn rab bàyyi si ginnaawam de war na seen gaaw bu ñu ragal rek di toog waaw bu ñu ragal rek ñu dugg esat tamit bilaa walaay wa taalaay Bébé Griff xam nga biir yooyu
parce que sëñ Ba bu leen jàppee di nga xam ne booy yéen a ngi ko combat bi ñoo ko baaxal bi ñoo ko bokk baaxal bi ñoo ko bokk bëgg kaa aatamoo ñun ñëpp ay fii la buñ jee nag ñun ñëpp ay baaxal lañ sëñ Tuuba ak sëb rek maam kenn lañuy dund waa jal xale yi lan la seen diggante ak Bébé Gris booy yi di dagg seen yaram yi lamb jàng la billaay walaay taala lamb ji maanaam moom day soxla loolu mais xamu ne bii bu soxla baa toog nii parce que alxuraan te maa ko gën a soxla fuuf billaay walaay taala te maa ko ci gën a dof ku gën a dof maa ko ci gën a dof fu boo di français nga naan ma nii parce que sëñ Bamba booy bi wees la arbitre sifflé waaw pare nga arbitre wàccee loxoom nooy def abaa barke Seydina Mohamed fii laa koy waxee booy boobu wër na yàlla mënul lu bëri billaay wallaay taala question waxoo ci de Jal Diop pare nga Bébé Gris pare nga arbitre sifflé waaw foofu dara du fa xew Jal Diop daan na Bébé Gris rek moo fay xew da ngay ñëw daan ko moom day taxaw rek day ñëw taxaw ma daan ko billaay wallaay taala barke Seydina Mohamed danaa ko lamb ji koy gën a bees ci àdduna moo nekk lamb ji nii billaay wallaay taala lamb ji koy gën a bees ci àdduna waaye Jal li ma xam boo ko xamoon waaw mooy loolu waaw amul problème maanaam boo ci moo fi nekk rek dara du xew billaay wallaay taala maanaam Gris maanaam ñoom am na ñoo xam ne da leen def quoi ba xam booy bi ñu woon nii mais man am naa ngëm-ngëm boo xamante ne barke Seydina Mohamed fu ma ko jàpp dama koy daan billaay wallaay taala amul dara lu may tëj ci moom yow kuy kontaan ak ay ñoom ambulance ak ay ñoom buré du yow Bébé Gris da laa jaaxal moom général Malika waaw général Malika fii la indi doomam la fi indi doomam la fi indi ngemb ko dugal ko fu ne bu mu ñëwee dama xaa génn Diop de waaye ñoom am na kuñ njëkk a indi yow da ngaa tiit waaw ñun far na nga naan da ngaa tiit ñun Habib doom Pikine borom café gi xoolal jàkkaarloo ak Bébé Gris dama ne ko Habib doom Pikine nekk sa ginnaaw looy tiit looy ragal ko Habib doom Pikine nekk sa ginnaaw looy tiit looy ragal xel ma café may naan Maguette ngi borom pinam rabu samba xib waaw loolu jël dama ne Maguette borom loolu lan laa xuwaa day wax Maguette ni Bébé Gris def moom na xam ni moom ci rek dëkk bi la dëgg nga gis nga bëgg a toog fa nii lu yombul loolu ay mbir moom bëgg am sam ñëw leen laa def de nga dal jot nii ñun Pikine dafa nekk loo xam Pikine ba nekk duggaay boo xam bu amul jom amoo fit amoo fula si li ngay def kenn du la toog nga ni mais kenn Pikine fii ma nekk dëgg boo xam nit kenn faalul te boo leen tuuti man faalu te dañ leen wax dal jot nii parce que sëgg naa mu sant nga ko dara loolu nga sant entraîné lekk toog na loo def si lamb yi nga def ko ñun ñoo def lépp moom am na lépp waaw ndax man li ma wax sax dina rey ba jàll ba ma sa bopp rek boo xoolee lamb da ngay rey sa bopp ba sa bopp daa nekk si lamb di si lamb mag si lamb dafay lépp lamb lépp ñëw nag ñu gën a xaasu lamb ngeen lépp lay lamb nga def ko Pikine waroo la gaaw gis na ñu ngay dégg muy xew di wax ni rek bii ñu soxla bi laa nga ne bu ñu ko mënee ci day lekk mbër day lekk mbër bi laa day lekk mbër mais du lekk journaliste du ko mënee xanaa damay tax galaat sport ñëpp lay lekk waaw boo ko mooy nga ni ñëpp lay lekk boo ñu gën a yàqu fuuf boo miin yem leen ci mbëri rek ñu ko ma xanaa ma lekkante moo dama yëpp si ñoom ñëw na année nationale bi Pikine la nekk di senior lamb ma ñëw du ko mëne mais am na lu paa di def junj jay bi ñu ngi bàq bi waaw mais loolu lu ndaw loolu koy fooyee nii rek moo tuuti rek moo xool mais waaw da ko mëne loolu waaw dañ koy fooyee dañ ko gën ay bàq bees tàq lu bees loo ma ci ñamal tuuti ma xool loolu Serigne Mbaye da ma ci mosal rek di jam ma gan di jam gàtt ki dañ ciy def ko rek may naa la loolu ma gaay door may naa la mu gis jël mooy numéro bi xam nga jël mooy numéro bi déedéet bi laa wala ci combat bi jël mooy numéro bi lu waral loolu xam da waral la lamb ñu ko soxla gaay lamb ñu ni ñu ko réew boy ko boy bi sax di ñaan ay ñoo di ko jéem a xalab di ko jéem a mbir naa ko no boy moo lépp doole moo lépp li te ko minimiser ko minimiser ko xamul Zara Mbengue mi wax ñun defuñu ñoo gën a xam booy bi Zara Mbengue dafa indi Bébé Zed ñu di doomam bi trondom bi léppam jàmm ko ñun ñëpp dem fu ne nag ñu ñëw booy bi jàmm ko. Zara Mbengue Pikine moo tax mu doon mbër. Zara Mbengue lépp ñu moom Pikine la Sall Falaye fii. waaw loolu kay dafay wax sax. dama ne Sall Falaye kon fii looy wër am na Pikine. ren maa ngi nii. wax mënuñu ba ren diggante ak Malika xam nga lan la ñu leen mën.
wala ñu bi ko la waaw fu ko dara waaw bi ñu mari ko waaw dara ma ko sax mo tegon la mu sané ni dafa da ko japp yalla ko yoon mun doom te jaara ko yoon do jël na ñu la ñu pour fay ci bu fay ci la gëna ñaanal so ci koy naan de da koy naan ne ko yaa ñu la ci may ne ko yaay mu ne mu naan so di gëna la koy def te mo borom Dakar ko turon do lamb ñu rumu ara Dakar la ben turon do lamb ñu dal jëm ni Sangomar wa do ara Dakar mo ko ci wo baaxa baaxa seen mbam ko ci wo baaxa baaxa parce que mo na ci turon do ñu bay ñepp lamb do do bëre turon la bopam te mo muy génn ñu ay génn ara Dakar bu génn dañu dal jëm mo jëm ci lay génn mais ara dafa wara ñëw ci lamb ji ara do ñëw ci lamb da ko ci ay Abakara mo Arafa ñu ko ci wo bu baaxa Abakara ko xam ne Arafa sa te rek Abakara ñu ko ci lamb ji baaxa baaxa ñu ci japp auto bi Pikine ñu ci ñëpp bés ñëpp japp te yalla nak ki mo doon Pikine bi xala bu ndaw mo mu do jënd ko siiw waaw mo mu jënd ko siiw ndeysaan parce que ci gëna wax na ga japp ci bola bi donc lamb ji dafa nekk tamit dañ soxla ay jox ko jàppale ñu ci wone suñu yaay Xadim Njaay ba ñu nga xam ne mo suñu yaay ñëpp jo ay paaji ñoo ay doomam do képp koo xam tay ñu ci mëna japp ay Karbala gaay yi bëri ñëpp japp ñu leen dëgg na fu ñu ci xam ñu tëjee mera production moom ñu tëj ñu dagal di ngeen ko duyel barki Seydina mo la inshallah fay gën waaw c'est un entraînement ñu ci kaw rek ndax dépp buñ jappé ba tay bayu alam ni nekkul won sax ma bébé giré ma benn bërëra buñ naan won zal ci talo won rek mu dem ba ci biir mo xamné fi ina la xaté bi la mo do mu daw lama ji xut bi la légui nak bébé giré nak xamna ay ñom gaay ko pombé rek ne ko demal quoi waaw moy lolu fi dañu fay amal remat mais di la wax na fi yoon bi waaw deug la yaa ma mag de duma la nëbëre yaa ma mag mo la mag bébé giré mo mag muy pa Seydina Mohamed bébé giré mo mag kéré bu ñu def kii di def kii bi saa dama xool ne ma yow yéen ñaa ñi ka moo kii ma ne ko kii moom mag foofu billahi wallahi taalaay waaye di la wax nag maa lay gis nag si kii bi nag ngay wax naan dama laa saaga gis naa la nag si li saaga bokku ci non saa dama bëgg a jaxase nit ñi njagaa ñi ni ma bàyyi ma fel léegi laa xëy woon vidéo bi sànq laa ko gis mu dugg di yàq sama der quoi dama jéem a jaxase nit ñi waaw naan maay dama kaa saaga te dama noonu saagoo man du ma respecté man maanaam du ma tooñ nit koo xamante ne mooy loolu noonu man du ma tooñ du ma saaga yaay jàmbur waaw di la wax nag bu ma jaxasee nit ñi ma xale bu ndaw laa dama wax fenn damaa nekk si yoon bu ma jaxasee nit ñi waaw laa mi gis woon na jantal Mara bu Ada Fass waaw muy jàpp si esprit si lamb ji bu baax a baax a baax waaw ak ngom Ada Fass maa ngay woo si lamb bi wax waaw sama tooma Ada Fass nag waaw maa moom am na ñu jot a waxante quoi waaw nee na ma lamb ji dina si jàpp bu baax a baax waaw mu nga si gën a woo waaw Abakara baas bi mooy loolu nen dina ko indi waaw mooy loolu gars di si woo waa Pikine yëpp di la wax ma jël job doomu Pikine laa nag waaw mooy loolu noonu waaw nag féete xaw ma féete waaw ragal féete day xëy wërsëg waaw di la wax Ndakaaru nag même waa Pikine ni ñu waajee combat waa Ndakaar tam noonu la ñuy waajee lamb ji parce que am na gars yoo xam dañ may woo di ma nemeeku naa ma ay nii woon nii ngay doxee nii woon nii waaw di leen sant ñoom ñëpp waaw di leen woo ci lamb ji bu baax a baax a baax waaw di leen naan lamb ji nag mooy loolu jaljo bi dafa soxla waaw di naan lamb déclassement la parce que tey jii xam naa lamb ji bu ma si génnee fan la ma mën a yóbbu si kanam waaw mu nekk lamb joo xam ne dama kaa fonk bu baax a baax a baax a baax waaw xëy na am na ay détails yu fi amoon fan nii mais ñàkk a déggoo la woon rek mais yàlla baax waaw mooy loolu noonu waaw di woo ñëpp képp ñu may jàppale maa ngi lay woo si lamb ji bu baax di leen wan ne kii maanaam du sax dossier barki Seydina Mohamed am du dossier message bu mujj bi loo koy wax waaw dina wax booy doo dossier mais xoolal bu ma paree si tiro bi laa jëm seen tiro bi dama koy lan tiro bi xamante nañ ñoom seen biir ñu jënti bi ba pare tiro bi laa lay wax nii dama koy tax dama ko woo arène nationale laa leen koy waxee su ma paree si moom am na ñaari pigeon voyageurs yu nekk si ginnaaw benn kaay bi ak benn ginaaru kooxali bi waaw ginaaru kooxali bi di la wax nga waaj bu baax a baax a baax a baax xam na dina baax a baax a baax loolu la demee nag voilà loolu am na solo mbokk yi gis ngeen Jal Diop lañ jël si woon Sangomar wàcc ay combat digganteem ak Bébé Grif le 14 mai 2026 arène nationale Méta Production moo woote boo ko gis ngeen xale yi macha allah boo ñëwee gis na xale yi bëgg nañ làmb ji Bébé Grif xam naa dañ la seet si sa waay gis nga lim la wax nga tontu ko mbokk yi nag fii la ñuy jaare rek ñu leen jox dig daje rek ci yeneen émission jërë ngeen jëf